mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee li gën a fees ci xibaaru météo mooy tàngaay wàññeeku na tuuti ci soowu réew mi diggante Ndakaaru ba côté Kajoor bi foofu daanaka duñ ci daan am ci tàngaay ci njeextal koor gi wàññeeku na tuuti mais nag nañ am ay niir yu xaw a yem rek diggante bët penku réew mi diggante région Kédougou Saraya Salémata foofu ay niir yoo xam ne nañ doxantu seetlu nañ ko fa diggante tey ak suba ba tax na li gën a fees ci xibaaru météo yi ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant nu mu tëddee ay niir yu xaw a yem lañu am mais boo la xoolee niir yi nga xam dafa jóge côté Guinée xaw naa faresu tuuti diggante Saraya Kédougou mën faa joxe ay wis par yenn saa yi li ci des nag tàngaay bi ba tey mi ngi des ci côté Ferlo bi diggante Linguère Matam ba côté Ranérou tàngaay bi fees dañuy am par yenn saa yi côté seddaay guddi bi jëm ci bëccëg bi lu ñuy xool tàngaay gudd seddaay bi la ñuy wax toujours seddaay bi fa muy gën a fese mooy Ndar mu am fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko diggante Thiès Mbour ba côté Ndakaaru ñaar fukki degré ñu commencé ko am ci digg réew mi lu mel ni Fatick bu ñu demee ba ci Casamance tamit dañu am fukki degré juróom-ñett Ziguinchor ñaar fukki degré ñu commencé ko am Sédhiou ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Kolda bu ñu demee ba ci digg réew nag ñaar fukki degré lañu am fële ca Kaffrine guddi gi du tàng noonu bu baax ci ndukumaan bi mais ñaar fukki degré juróom-ñett ñu ngi ko am Tambacounda foofu mooy gën a tàng ci guddi gi ma jël raw gàddu gi rek Kédougou mu am fanweer degré benn yooyu sax boo ko seetloo mooy gën a tàng li ñuy am Ndakaaru bëccëg gi bu ñu demee ba ci kaw la diggante Matam ak Bakel foofu tam nañ fa am ñaar fukki degré juróom-ñett ci bëccëgu tey gi ci guddik tey gi bu ñu demee nag ci bëccëg gi ñu xool bëccëgu àllarba gi nu muy demee bëccëg àllarba gi nañ am ñaar fukki degré juróom fële ca Ndakaaru ak ñaar fukki degré juróom-ñaar fële ca Mbuur daanaka foofu mooy gën a sedd sax ci bëccëg bi ñu am ay fanweer degré ñu am ko fanweer degré juróom ñu am ko Thiès fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Fatick bu ñu demee ba ci Ndar na am fanweer degré juróom-ñaar ñeent fukki degré ñu am ko ci di ci des ci réew mi yëpp surtout ci côté ba Saloum réew mi dañu am ñeent fukki degré benn su Ziguinchor ñeent fukki degré ñaar ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda digg réew mi am ñeent fukki degré lu mel ni Nioro ak Kaolack bu ñu demee ba Kaffrine am ñeent fukki degré ñaar ak moom ak Diourbel ñooy yem ñeent fukki degré am ñu am ko Linguère bu ñu demee ba ci penku bi foofu mooy gën a tàng tuuti parce que am ñeent fukki degré ñeent fële ca Kédougou mooy gën a tàng ci bëccëg bi ak ay niir yoo xam par yenn saa ñu doxantu par yenn saa tamit asamaan si fenk bu baax Tambacounda am ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré benn ñu am ko Bakel ñeent fukki degré ñett tam ñu am ko Tambacounda foofu na tàng ba tey donc mbokk yi bu ñu ko tënkee Ndakaaru xaw naa feex tuuti ci bëccëg comme ni ñu ko amee fan yi yëpp sama mbokk njóobeen kat ci njeextal koor gi seetlu nañ loolu koor gi jeex na kat mais nag tàngaay bi wàññeeku na bu baax Ndakaaru mais nag tàngaay bi des na ci digg réew mi fu mel ni Matam foofu nañu fa am ñeent fukki degré ak lu tegal donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam